mais damaa jékki-jékki rek sama gémmiñ gi jógee gauche jam droite ma jógee ca jékki-jékki sama yaram bi mel ni ay cox moo ciy génn. mbokk yi ba léegi Sénégal am nañu liggéey ay doomu aadama jabar ko yàq addunaam ñi ñu def leen loo xam ne dañuy tàqale ko seen sago ñi liggéey leen ba li des seen dund doon mën a jariñu kon liggéey lu am la. dama dajeek kàddu yi animateur bi ñuy wax Pape Cheikh Diallo mu doy waar lool di wax ci wàllu liggéey ndeysaan kot bu nga sonne woon ak coono yi di jàngoonteel kon lii war naa yee képp koo xam ni gëmmoo ab liggéey te moytuwoo dana leen bàyyi ngeen seetaan ko déglu ay waxam su ngeen paree itam dana leen jox ay njariñ insha allahu taala sarax boo xam ni képp ku ñu liggéey bu ko defee suñu borom dana ko saafara insha allah dañ leen jox itam kaaraange boo xam ni bu neexee yàlla suñu borom bu ko jëfandikoo bu ne lu la waaye def mu dellu ca moom insha allahu taala. mais damaa jékki-jékki rek sama gémmiñ gi jógee gauche jam droite ma jógee ca jékki-jékki sama yaram bi mel ni ay cox moo ciy génn cox. du xam nga cox. fii ci Médina bii laa fajoo sax ndax bi cox yi génn sama yaram bu ma tëddee guddi gi damay mel ni ku ñu teg di ko lakk. maanaam waxuma yaram bu tàng de. mais ku ñuy lakk. li nga yëg ci bu sa yaram dee ci tàngoor ci lakk-lakk loolu laa doon yëg bu ma xëyee fii mooy lakk sama yaay uppal ma guddi gi yëpp du ma nelaw bu ma yeewoo mu sedd bu guddi jotee fii mooy lakk sama yaay mooy upp bu ma sama yaay uppee ba ma nelaw bu ma yeewoo mu sedd mujj gi ma jël samay bagage ne sama yaay kat lii ma koy infliger naqari na ma tëj sama kër ne xaaral ma dem sama kër benn xarit mujj gi sama xarit yooyu dañoo doyal sëkk parce que ñoom itam dañoo toogoon di xaar ma dee dem nañu hôpital def ay examen def nañu lépp loo xamante ni war na parce que man damaa gëm hôpital man damaa gëm médecine man putantaan sax su ma ko amee la may njëkk a def mooy dem ci médecin ñii ma àndal mën nañ ko seede sama xarit yooyu noonu gis ni def naa yooyu yëpp produit bu dul produit dermatologique jënd naa ko pour wér tubaab bi gisul dara analyse yi gisuñu dara maanaam ñun dañoo toogoon rek di xaar ma wér Bougane Gueye Dany mii man demoon naa ba sama yaram supporteetul woon soleil bi maanaam su ma génnee ci naaj bi rek dangay gis sama yaram yëpp day sama deru yaram yëpp day simmeeku sama benn xarit day jékki-jékki di ma xool ba mu yàgg ne ma yii bu ma laal yaa ngi mel ni mbët yooyu yëpp day yàqu bopp nañ ci bàyyi xel bu ma tëddee fi ma tëdd su ma jógee da ngay gis sama deru yaram bi yëpp fa lay des su ma koy nettali sax sama yaram bi day daw waaye suñu borom suturaal ma bi ñu wëree wër ba sonn ci hôpitaux yi dañoo mujj toog moo tax ak benn borom xam-xam mu xool ma ne ma lan moo la jot ma ne ko man de xaw ma lan moo ma jot nee nañ ma kortu la guddi gi du ma nelaw suñu waa kër yeeg samay xarit ñu ngi xaar ma faatu ñu ne ma mu ne ma déet doo faatu demal fii nga wutali ma cox ma ne ko fan naa dem wuti cox mu ne ma da ngay dem fii ci Médina bi ñay soq mën nañ laa jox cox mu ne ma waaye boo demee jigéen du la ko may góor la koy may après la ca topp nag mënu ma koo expliquer peut-être ci télévision là je raconte ma vie en toute liberté c'est pour donner source de motivation pour cette jeunesse bu kenn xaddi wér gu yaram dina ñàkk wér dina ñëw rumeur dina ñëw jafe-jafe dina ñëw mais gis nga boo ko gëmee saa yoo demee ba mu jub ba ci ay jamono ci kanam di nga ko mën a nettali damay tëj foofu noonu ak cox bi ma ne ko waaw d'accord mu daal di yëkkati 50 000 ne ma dama la koy may waaye ki lay may cox bi fay ko may ko 5 000 ma ñëw fii ci Médina bi ma yegsee ci Médina bi ma fekk benn femme buy dëbb ma ñëw ne ko mère boobu mënu ma sax dox feebar naa sama yaram bi xolleeku na ma kenn xamul lu may nuróol j'étais affreux mais ñu muur ma rek maa ngi ànd ak sama benn xarit bu tudd Rama Soumaré maa ngi koy nuyu ma yegsi ñaan femme bi na ma fii Sénégal kenn mayootu fi dara xanaa boo bëggee ko la may jox moom demal ca kee ca machine wolukaay bi mais man dama ko mayee dama koy jaay te waa ji ne woon na ma boo demee jigéen du la ko may góor la koy jox ndax jigéen ji day bañ jigéen ji bañ ma dem ci waa ji ne ko sa waay na nga def waay man de damaa bëgg cox mu xool ma ni ma xam naa mu ngi naan kii Pape Cheikh la wala du Pape Cheikh parce que changé woon naa Ismaël nurootuma nit te li ma lay wax xaw na yàgg tuuti mu daal di ma ne ko doo ma may cox mu ne ma indil mbuus ma may la mu daal di dem jëndi mbuus mu may ma cox bu bëri ma yëkkati 5000 bi daal di ko koy may bi ma ko mayee xam naa nag 5000 bi bëri ci moom daf maa topp ba ci oto bi di ma gërëm ma woo sama sang boobu ne ko am naa cox mu ne ma maa ngi yónni nit fii ci banque bi nekk côté RTS joxal ma ko cox bi ma ne ko d'accord mu daal di may booleeg waa ji ñëw ci buntu banque bi ma jox ko mbuusu cox bi ñibbi sama kër nelaw yeewu mel ni musuma feebar. barki borom Tuubaa. mbokk yi mu mel ni kon ñoo ko déggandoo mel ni kon soxor yàgg na ci kaw suuf
nit ku soxore doomu aadama dem liggéey ko jabar ko dafa it lu yàgg la ci kaw suuf. incha allah dañuy tënk rek ci leeral bu ko defee ñu joxewaale sarax boo xam ni képp koo xam ni jabar nañ ko wala ñu kort ko liggéey boot bu nekk ci moom ci yaramam bu defee sarax bi incha allahu taala bu neexee suñu borom dana ko teggil loola ci kàttanu yàlla incha allahu taala. bu paree itam ñu joxewaale ginnaaw bu joxee sarax bi nga xam ne day dindi liggéey ak njabar ñu joxewaale secret kaaraange bu am solo boo xam ne képp koo def incha allahu taala ku lay liggéeyati dina dellu ci moom incha allahu taala. kon ñu leeral sarax bi rek suñ kam kàttan balaa jotaay gudd lool ala kulli haalin. sarax bi nekk saraxu dugub la maa ngi wax ni sorewut ak cox boobu Alaaji Baab Cheikh doon wax nga xam ni cox daanaka dafay génne ci dugub rek daanaka dugub buñ soq ci la cox ba di juddoo kon daanaka cox bi moom mën ngeen ni dugub jee ko wàllu jëriñ rek incha allah taala donte lu am njëriñ la lool tabarkalla ndax gis ngeen li ma wax ni loolu rek moo ko tàqalee ak tawat ju rëy ji nga xam ni lu ne daj na ko ci lu ne def na ko ci incha allah te li nga xam ni moom la ko saafara daanaka ab 5000 la jox ka nga xam ni moo ko jox kon dañ ci dégg ni sarax lu am solo la rawat na nag dugub ala kulli haal. kon sarax bii ma ci joxe nag day fukki kilo ak benn ci dugub mu sarax bu am solo ci képp koo xam ni ab liggéey dafa ne ci sa yaram wala ñu jabar la danga koy génnee nii dangay wut 3 kilo nga beer ko sarax ko góor 3 kilo dugub wutal 3 kilo dugub sarax ko jigéen wutaat 3 kilo dugub nga sarax ko ay ñanaaw wala ay ginaar wala lu am donc daal ay ginaar wala ay xati wala ay picc xeet yooyu nga jox leen ko nga tegal leen ko foo xam ne dañ ko mën a lekk bu dee ku yor ginaar sax moom koo xonte wala nga jox ko ku yor ay ginaar wala xeet yooyu. su ko defee nag loolu boo ko boolee 3 yooyu dafay nekk juróom-ñeent nga boole ci yeneen 2 kilo dugub nga ber ko benn mi nga jox ko xar mu góor wala ay xar yu góor beneen mi nga jox ko xar mu jigéen wala ay xar yu jigéen incha allahu taala. yooyu yëpp nag nga yéene ko sarax yéene suñu borom teggil la gàllankoor bi ne ci yow moo xam ab liggéey wala ak njaboot wala lu mën a doon incha allahu taala. daal lu am solo la loo xam ni am na ñoo xam ne du ñàkk ñu ma seetaan ñoo xam ne yàgg naa leen ko wax ju di ko génn te it ñu ngi koy sant baax a baax alhamdulilah. kon ñu baaxee leen nag secret bi nga xam ni mooy secret kaaraange bu mag ci Waradallah nga xam ni xaatim bi képp koo bind jëfandikoo ko incha allahu taala ku la liggéey ko na mu dellu ca moom incha allahu taala. maa ngi doon leeral ni Waradallahu alladina kafaru aaya bi mi ngi toll ak 5436 soo ko darboo ci 1111 te la taqaabu da ngay am 6,39,386 adat bi moom la 6,39,386 6,39,386 moo dem ci xaatimu musallas boobu ngeen seen ma bindal leen ko bu ko defee ci baytu waal bi nag danga ci def sa tur insha allahu taala. bu ko defee nag dangay bind Waradallahu 70 boole ko ak xaatim bi bind ko ñaar benn bi nga sangoo ko benn bi nga takk ko bi ngay takk mooy ànd ak Waradallahu 70 ak xaatim bi mais bi ngay sangoo xaatim bi rek ngay bind nga sangoo ko insha allahu taala. bu neexee yàlla suñu borom lii képp ku ko def insha allahu taala képp ku la pexeelati ak njabar lu njabar gi bon insha allahu taala bu neexee yàlla suñu borom dina ko delloo moom aji njabar ja. kon ñu ngi leen di baaxee lii leen ñaan jàmm ak tawfeex waaye sàkku ci yéen yaa ngeen def assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.